Salamu alaykum wa rahmatullah wa mbokki internet yi ina wasim nanu hore na gonu musima walu xay injek mbekte rek déplacer au vite eti da champion fa mok champion wa an nay jaradu presenter buna ner na gonu mo andano wala ho ande ron na gonu champion wi are man fade jof yo ou len presenter ki lanu fi am enu mera lu ngia xay rek indi place au vide deti da mam fade pour mbaxtan futen no ke anay no ke ndey no atale ndiok mam fade are mbir mak ha anay afiya jalure refer na mete genna partout champion va anay awale le fagun fa te nomme e le meilleur leader de la saison 2020-2021 e boy inde tarek na mofne bondi grek mam fa de jofior ten e moftu o fu president fansu kolobum wali ndo wali me ziaré am mam za ziaré pa mo ko sin na fo ñana na fo jambe na fo jam aussi rafet lo ha initiative ge nu mina ñana na nu ba jofé ke ak ko tire dajo kam jofio vraiment injegi ndabit nu no mi ga na pa yo jere jef mbokki internet yi e mbeta nanu rek ko indeta ha fen on est avec la chaîne Gari di TV. On salue de passage tous ceux qui nous suivent à travers la chaîne. On le anu ne aussi on no ha ne abonné au tori ou abonné au cocher la cloche de notification et hay déplacement vein ke tax na yino fi ideti da eti da mam fa de jox yo mam fa de re mbir mak par Mbirsa a représenté à la commune de Diofior xay mam fa de a djé combat imbassene o ngar mbaxtan futen nu wadjal combat fe den mais bo indox wa annonce combat fu lakas imbaxtan fu mam fa de carrière ndiomu ke bek na mam fa na ndiok mam fa de xay nekete fadid na xam imbaxtan futen fop carrière sokando annonce combat fe den mam fa de à travers la chaîne Gari di TV ay na sey dram xay imbassé no ngar rek lamto mam fa de xay xabi ko mam fa de la ñok wa ko ñu ko ka da la da ñu ci na ko la sa ko la jo ñu ko ne ci na jo ñu ko ne ci na ñu ci na ñu ko wa ay na ndam tam tamit estapé la kasu la rafa ko ko fop de gi ñu da wa yi aduma dal ay ndam na ka amati na papa wa me gi na den tiya kara ma nga di nak naka jeg ni jox ka mo so mo so re hen ya bu école bondi ken jang na ma bre ni 3 ans la aduna ni la kam de te ko na mi ni fu ni da di ka la wa bu ni ma fa de lu ke le ona ma fa de abu ga bu njom arta ma frère apa ko ma ko ma fe wala nana ngi animo na ma es mom karim na es dudu lamin mbirare o bop ni dudu aga bis na lamin dudu fa waga ma ofare kon mam fa de ala malam jo maleke e na ma malam jo mi fokatin fu tere buge of wala e naga jegi are fu mom mo da mazu la hayni ka ga taw ñoo hum ane ro ko ñop da mi ba da mi dina ko ñop tan ro ko ñop ma frère ten bapat wala jeki a jeki ret pousser mi ya ma frère bapat ko ya ga me jang na ya ga mi ma frère bapat la ro kim ñop iyo lay yere ko ma dug ñom dal ya ga wasan wasé ko tere do mi dina ko do mi ba pare un po ñop 2019-2020, débuté au premier drapeau. Oui.
Bon, année wa soadiam 2018 c'est bon classe 4e wa soadiam b awa inuna nana ndora manfade ala malam do ndiom bi ana rimel fu fi ndiom ana la mel da manfade ala malam ndiom ya mutanu mama fege ma sha Allah ba ko bi ama ngay nda ko ala me gode gode le passage inouziar ana fa to ko san ko pa wa de ko ya ngada nana ro rek dam tin bo ko ha ne tena bugo rek do bu yaa no bi en sen so yo on wata nga question na ka pam fade malam do question ne ngar ngar ka rek pam fade fa ko bira re o arim bi awa ga hamu de ntien pam fade fa ko mare umbi arim bi ha ngir nari ma bir rek yi daw la ga mu ngey mu godde da ga jek ya lu ma rap de ndum ne bugum ay ina ay ni ko te wal na te mom wo bi ya me kit man te yakar ren yi eso ba de gim da bi tenda da na ren wo du ba ko ta ni daw la ga mu ka ga wa ko mu de te para ke mu se opoje hotel non non ya depi de ngo sa ko le etuma jang mbapa di zere bi ko zagule kam bi dim bin na fa ta za su ta to mbali bo ay 3h ken te zo gata ye ge da fa ma brik ni ge yete fa dit na zo bin do ka da sim ni ne na ga sa ko le du do ma te la me sa ko me sa ko ma la te ta ma ta ni kan je bi dim ba da kim te la o ko la ho njo na ka ta de to sa ko an akum tan aji dit ba do lit ba ko na hier inu ma biya ko biyaru la tamit te kantine digani dam ansabu ba ekuto akas ko magayna di wa bata ansabu dal ansabu gara ci wam tin ande o xeke kim biya abu gar ay taw moju no fon kada iyo ken moñu mo motivé ah ah ba iyo ma fadé premier tarako ya dem ba pasar de lycée donc ujang innan na c'est c'est quand on fait pas amati lo wa arabin di ni sa na donc na tande en 2019 2019 ya ga wé janga bi ya mi fi a 4e ata ho wa sa janga ke ya ndo ah mi wagi mu fokata den wa dek wagi mu fokata den ah lo fokata den yam aje ga dem wina an ne ingi aden den awale ne zar nyanga fay awaga bo hay ka fadu ma fay to an janga e ma fade apre vere wa sa janga ke a continue jo jom ne awara no kaga no kaga tende ke lo ngare ke wagi ru no fokata mo fokata ngaden ko jil kawo taw mu wa den ke dam len to ane ken mo jawu madda ko ndewi se kaga bi kam te kaga ta kuwa te jange ke kaga alera aje ga wana le ay ajang awa ga yakun jom awi ken le ay wa ge yakun jom me ma wa degi age e wa ge yakun jom ko mo wa awa ga yakun jom jom no ta ko wa se yo no jari pa ta pa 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 tontu fa ga alera imbata nga ma ga rek ingar question president ke ko mo fi fio dara ko fusiar fou combien d'années fio te 2019 en ba fi am pouvoir bo 2020 bo 2021 la ko ma do fusiar ko ko fa rek ngeum raw ko donc 2 ans ten fio ko sia e je ter hatara ko ponu ha wa de ge mu ba gro li ma den maya mo am maya to rap fo etu mo jangi tout dara ko dal fusiar fusiar donc ben la ba yam de tangan nero gavita rek fogum fa mitere renare ul lakas kon adona am ten fogum fa kan jab kan rek
ni jaran o pala tam ni imbata nga maga rek euh wax imbag na leten day on deuxième adversaire tere boros el bandi wax ga jaw ko no ma fu ma fu trois fois tere u kombana an na koy win jaku at tunge ga na tun ama mam fade fu boros ma fra ya parce que champion dik lu inna na akon den rek winena na soxla akon ba den nu etu ma fra tam fa oy kombana wa bo ay buta video le da andani to de ngor ko iyo kombana kam action iyo dama le watu wala tim du dara iyo mu du fo si bi ma kan la xole du wop na video lo ge ten bu xom za kombana ye mo wa iyo number 4 e gardio yo gardio yo a domicile a domicile mam fade a jof mam fade a jof yo a domicile comme ni lo mato rek ne fi la mam fade comme ban ndiom naga est ce que waga xamou tan lo tenou dit on ten jof yo a domicile yi final la rewou rek ndi ke war na une ten yum final mom fele da goro ba ci nanda mo ci andi ñu ka ben ñaan rebe u wat rebe dar o ma fin adam jini ma mbat men def sumbe iyo ak re ngol ko ngal iyo ci ma ba ma adam jini tere do do ni ci ara no pala kom ta ve ci ana indi mba ke de men bi ma adversaire ke ma fa de na mo tere ka re tanjo anjom kom da bret iyo préparer une physiquement préparer une mystiquement ak anum jox ñu la gas kam fukata té ñu physiquement mystiquement on va dire est ce qu'on a ga wondo ha bo gi ci drapeau les voir amlo ci yi yi ana jega ko ret fitin naga fitin naga gat fitin parce que mbir ne den leena a jega jek ka na rek wa futen revé et donc rek wu munafé ha ha lewe naga mo iyo atara poy nangé la ngot ken nangé na ngot ken na mu ga anen tamit iyo mo tut iyo ka ga hop wote defu wa ga itne ke tamit te gar ki iyo defu wa ga itne te gar ki wa ya ala wa ga ni ko iyo ken fop ka je gar jom ndom dal en la ci doy ba di mata nga maga rek comme ne ille tuna kerena taxna yi ino xay mam fa de taxul yi ino ke taxna yi ngara na mam fa di aussi tan day imbaxtan du ten jomne yame imbana premier partie fe ndok deuxième partie aussi mais buguma ipangi te rek tere ka annonce combat mam fa de a jega jega combat combat na jogona ñu ko anal amad dubu moto amne dubu moto agentam jual ak yow jual amne dubu moto ten mo fa de jogul ñom naga akhit ka tam ayit ka palmarès palmarès jual ay fum data re le 12 novembre le 12 novembre jual ay yow ndeki mam combat ka gana masata combat kaga par adversaire ndé combat ke mom amato mais une autre grand combat grand combat rek une autre grand combat ni wa ni ko amé amé double moto amo de lu anna ben ré buru jwala no andé ro ngare to antin na iyo ndé ki mago aussi a djega ke jona la mitka man fadé aré mbir raw gadu ahmed aré mbir fois les atia nu ndé combat est-ce que maga djegay différence nun fu ahmed nono geynu geyro kaga geynu différence geynum da mam fa de war u djeg mbir raw gadu djegay mbir raw gadu te djeg mbir fu walé ci xabaralu kaga ah wa gima ho hum rek gima ho gima ho so ande ande wa gira iyo gira am bu kete ya tan iyo me tebe inum bu gu mo dina bu gu kaga damute kaga damute ko ndam rek ay ka ko insha allah wala bi ma ko ya jox yor fop fois bi wasi mi len ko aron dis na ay fop dal mu fanseré na rek ma ko ya di gara ndam te ndum dal fop dal wasi mi len ndiom na gara mu waccane ki actuellement fu saison veki ané presque awale la weta
Chom Kembaro Diouf mam fa dé aji combat. Est-ce que combat né ya xam ké mam fa dé saison bi té mam africaine combat non non ya terrain ya terrain combat né combat rek comme combat c'est un peu long il m'y a non bien combat le mot donc mayo bazéré nami bo mayo bazéré kaga mom ya terrain ya présence le fait mam fa dé na ma wacha saison bi té mam ah comme ne wacha ganou ma rek comme ne wacha ganou ma rek physiquement mystiquement rek na djoula xajay ci mom rek na ko walé ah wa fo eh comme ba wi té dé ngi eh ani gëw dina fop inshallah fi nang tawé nang ay yalla eh inshallah imbata nga maga rek nga wajung ko gidim lancer ton dernier mot ci paranga ay to waxtan lé ma président demo khalé wa tamit né gidma ngindé fop gidma saté wé fop gidma ko ñël wa si mu leng dal lima rek kan dim ko nek bo arabé nek bo espagnol bo français ñu ni sin Ousmane Demo piram jikke Ousmane Dinta il fop wa wa si mu leng dal lima rek kan dim ko mo dim fop ak grand est rendé na espagne mo dim o mo sa dim fop wa do na do ma estam en france ma il fop gidma saté wé fop dal kedan kedane na dem ande xabbe am ñana na kumbaay ande dendam am za tutu am da tutu da jam isaal ziara an tamit waaw telele tamit nga dana na te jofa pange isaal li amale kam wi kanda aje ga xanam to hit na yef lemi mam fa defu adama adama awa leele amati sama non ko adama an magu Adama maga am Adama re umma ko Adama ko ubu njommu mam fa de ma afrikel go inga Adama ati xawa ko leena Adama ah Adama ka kare wute nak mun ten doga bi ala tere bu ko la am afrikel ge mam yo wala on wute are tamit to abu gin ne bukta numa dal ni to mom ne gid man wa yakaran tamit yam ten fu dam bam sama enni ni wa ko waguma len atenda akima ke inna na adama tin na suka de na ma chafu e asuka tem mom asuka yo ko akima ge rahma wa de fiya me me akima ke badna eska ma ma fada hama ha fada hay ma na la ta jumin de la ngaro kan injo ma la inshallah mom ino ngit ma pa imata nga magari kom ne imbituna ye ko ma ja are mam wa de ten imofu avec le président de la France du Colop Wali et wa djom rek fu au micro le ou ci ministère de fi annonce wa ha et mom morosiane a fop sinna fop et tan ni neme ke indena digma to ko azamin to ko ose lin ya ayin ya ndibin partenaire une fop mo digma de na pa parce que on dira nga ke kere kala talalite bon ok ne tu ne faut pas j'en faut mais vraiment une ça ou là même une guide ma guide t'es à part de nous une mille ma qui m'aime t'as une faut une guide ma t'es à part parce que quelque chose là bien tu es une guide allez on est parti dans la mer qu'on est maman des présidents français pour vraiment de nous une la mille juvine à l'utoroïne c'est nous pas une faut une guide la bidon et que voilà l'on a qu'un vraiment pas déjà de combat il y a déjà combat le 12 novembre à Palmarès. Et on voit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Et Wali, je vais vous dire que le combat est un combat. Le combat est comme le télé. Il est un coup de la tête, il est bien. Il est vraiment champion. Il est aussi en train de marquer chaque jour. Vraiment, dans le combat, il est en train de se faire. Il est Attiqué que nous n'avons pas combattu, attiqué que nous avons gagné le 13 avril. Mais combattu 10 combats. Combattu nous avons été parrain. Mais combattu nous avons fait des double moteur. Mais le palmarin est un parrain. Nous avons quitté le 13. Le parrain est là.
le 13 fait arrangé que mec dans Odengel de Kone. Il veut obliger à partir le 12 samedi. Voilà, attendez, ticket à ticket 2000 francs et Nadjara. Et on voit à Fop, que pour les fans, au courant d'une fans, même qu'on a bégué à Mambadé, mais on voit un petit ticket, Inch'Allah, il y a une usine d'amener Fajam. Comme les Inan en retournant, Mambadé a déjà des combats le 12. Le 12 novembre. Le 12 novembre. Le 12 novembre à Palmarès. Arrêt grand combat. Rohoya Fop, Hurena Uchoviora, aux alentours. Pour une autre initiative, mon frère va faire pour d'amener une combattante. À titre que non, comme les voiles de tourne, ah oui, soutenir Mirnet en tant qu'égal, ah on jara 2000 francs. Vous bougez la ticket, ça m'a bien cavalé. Voilà, vous bougez la ticket, moi je lance à den, puis à mon estati, là ma denne numéro neuf ou numéro neuf c'est Lucas. Et on a mon contacté numéro 66 667 55 73. Arrivant à nouveau, nous sommes tous les bas, 66 688 77 63. Il a contacté Avene, indiqué que le moteur a aussi une balle de déplacer au pisse moteur. Et ouais, il a fait le haut à part à part à part un déplacement avec un net individu, mais qui est évidemment fait des jovial. Et nous on remercie à Estafeman fait des apparts parce que ça a donné quelque chose à gagner. Iyo, ina wonde merci a dina fa grand lami djou merci a dina fa wonde e kontana a fa ya ma fel anga non khaynu mbasa en meke et kula tas mais nou biye kaga donc ina won ñana nanou ngad nanou men djoublu on rogu yalo xef yenn non inde merci a yal mbine to ko asan bu ha ne waxe ko ta kam mbine rek na xere merci a wa skim nak remercier a djofiora kilifa ada kilifa dina bo xemu ñaneew comme ça tv ino simnal donc sako o xana no ñaan ñaana na non aussi rogu yalla fa fi jam sa tv l'équipe garidi tv na res yar adina fa ay anay a présentiel la cameraman bi mi ndor res yar am boy anay ngarero res yar a non no fop ñaana na non ya sam rogu yalla way ci ay jam o ba tane injam yo illa num bo defal ka fek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.